gisoon ma sitam yàlla may wax ak moom ne ko jégalal sa soxna yi njëkk ak say doom yi jigéen ak jigéenu jullit ñëpp amul exception ba ci yow ak yow te ñëpp nañu ko joxe nee leen nañuy sol seen jilbab pour leeral lan mooy jilbab mooy li jëjaa sol bi ngeen bàll dinaa ko joxe yéen jigéen ñi mën ngeen ko xool lii mooy jilbab. Jilbab moo yëri bu jógee ci bopp ba ci suuf nga xam ne day muur yaramu jigéen muur boobu noonu day doon loo xam ne day doon loo xam ne day fatt du yarax day fatt du yarax day doon lu yaatu du seere day doon lu yaatu du seere day doon lu gudd bay buubu ci suuf waaye du gàtt. Li gën a doywaar mooy nga fekk borom mini borom body yarhamukallah borom pantalon boo xam ne boo ko xoolee da ngay du mooy muy sikkal borom jilbab wallahi loolu gën a doywaar loolu mooy ku tilim ba pare di xas ñi nga xam ne dañoo sangu ba set ñu bàyyi xel ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxuma yenente bi sax waa yàlla moo wàccee aaya digle mbir bu mel noonu. Kon jamono bi nit ki di sikkel ki nga xam ne dafa mel melokaan boobu kan lay sikkel sikkelul yenent bi de da kaa romb waaw man ca borom yenent bi te li wér ci borom xam-xam yëpp mooy képp ku weddi benn lettre ci alquran benn lettre mooy génn nga ci lislam yow nan nga weddi ay aaya qul li azwajika wa banatika wa nisaa il muminin yudnina alayhim jalabi yow nga boolente yëpp ne oo xawal leen ñu loolu lu tardé la ñii dañ ñoo bëgg a delloo ginnaaw subhanallah ci monde moderne la ñu nekk xaw ma ak moderne xaw ma loolu aljana rek lay amee yii yooyu amu si loo moderne moderne da ngay summee waaw loo moderne moderne bis dina ñëw ñu laxas la ci morso yoo xam ne bi ngay dund ku la ko sololoon da ngay bañ naam fii ku ñu fi waxoon suba xew bi insha allah na nga jël perkaal nga ñëw ko zipp ak eau xuma nga demal moom ci xew bi ndax dina ko def bis dina ñëw force dañ la koy solal force muuraay bi ngay bañ bis dina ñëw dinañ la muur force jamono bi ñu lay laxas pour dugal la ci mel kenn danaan la noo dafa tàng borom bi mu ne qul naaru jahannama ashaddu xarra kooku naan dafa tàng ne ko safara jahannam moo gën a tàng foofu safara jahannam moo gën a tàng foofu kon li lay may jàmm mooy nga muñ tàngoor bu tuuti bi tàngoor bi nga xam ne dalay jox dignité dalay jox lan ah dalay jox allahu akbar dalay yëkkati ba ci kaw tax ñëpp jox la cër respecté la wallahi boo jaaree ci kanam agresseur yi sax duñ la lal parce que borom bi moo la ko garanté bi mu diglee muraay bi ba pare def ne asa an yurafna fala yuzayna nee na loolu sol loolu mooy tax ñu mën leen a xàmmee ràññee leen xam ne ñii ñoo gëm yàlla ba pare kenn du leen lor man maa ko garanti man borom parce que dégg borom jilbab bu ñu agressé ah borom tuba bu ñu agressé nag am pogé parce que dégg borom muuraay borom bu ñu naan ko sama rab parce ngeen ko gis loolu du am jamais mënul am parce que borom bi li muy def ci xoolu ñi koy xool la le fait que ñu xool ko ak melokaan bi borom bi bëgg rek ñoom feneen la leen seen xel di yow waaye amuñu sañ-sañ mukk naan ko nii wala ñu naan ko di borom bi moo garanti loolu am maa ki nga xam ne dafa gis ne loolu warul am non fi ñuy dund wala damay xaar ba jamono nangam su ma amee jëkkër def ko wala su ma aasee rek def comme suñu mamaa yi ya oxta ku la wax ne di nga aasee ku la wax ne di nga am borom kër doo dee ci célibataire yal na la ci yàlla musal la yi daan doomu aadama bi jamono bi mbir yooyu di gaar ci kanamam li muy xalaat mooy li muy xalaat mooy ndax lii ma nekk malakul mawt daf ma ciy fekk wala dinaa dund ba un jour ma dindiko li ñu wax ne ku bañ a muuru ci kaw suuf bés dina ñëw dinañ la summi ba nga set wecc foo xam ne yaa kenn nit wala ñaar yéen a fay nekk place boo xam ne tey buñ la fa dugaloon da ngay bañ ñu tëddal la di bës sa biir li nekk ci sa biir di génn naam
subhanallah ñu jël ay ndox yu xessu di la ko sanki ndox yo xamne tay ji buñ la ko don tour da ngay daw waaw ay xobu ci dem fi ay kafour fe waaw sang la ci bombu la ci bëgg nga bëggo dañ la koy def subhanallah ñu paré ci yow lan lañ lay def dinañ la duggalal ay coton sa nopp yek sa nangam bi jamono bi ngay dundo xalaatu lo kenn def la lool buñ paré dinañ la laxas ak ay morso morso yo xamne ay mètre 300 per kan limi jar ay 700 wa 650 gis nga tay yaangi sol tissu bo xamanteni alhamdullilah 50000 lay jar te mëno sol lo xamne mën na yegg ci kaw yentu sallallahu alayhi wasallam bi mi leral jigen ñi nga xamne ay wa safara lañ melokan bi ci gëna fess moy melokanu ñak mur ak melokanu tek mes ak greffage ak perruque cheveux naturel yoyu ñey melokan yu gëna reey ci melokan wa safara subhanallah yentu sallallahu alayhi wasallam daf ne sinfani min ahli an-nar lam arahuma amna ñaari catégorie nit yo xamne ñu ngi ñew sama ginnaw ay wa safara lañ gisaguma len moy bokkuma ak ñom jëmon lan lañu waxon sank ci condition muhammadun rasulullah daf ci bok moy nga deggal lepp lu mu xibaare nañu xol ndax limu xibaare won gis nañ ko wala def ben catégorie gi mom neena ñet lañ ño xamne dañuy yor seen yar di door nit ni ma xam nguur la bu am doole di utiliser pouvoiram yebar ay nitam ñuy toroxal nit ci ludul dara bobu soxla lañu mais biñu soxlaal moy bi jëm ci jigen ni def na nisaun seen melokan lay décrire ñan la ñu xol ndax lolu ñu koy gis wala gisuñu ko nisaun كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لأن فلغا خام نيو مال اي جيجن لا نيو خام ني كاسيات عاريات كاسيات موي دانيو باري لول اي يري الله اكبر موي سين ارموار دا فا فيس دل باتاي ساخ دا فيس تيروا ييغا خام ني يسوري لا نفرون ديف دا نفاي نيوخ اي يري بارفو مو باري با دو فا خاجاتي ني نيوخ تي رون لا كاسيات mais yere yi lan la ay eau ay taybas ay zip ay body subhanallah dañoo bari lool ay yere waaye aariyaat mooy ne dañoo rafle dañoo rafle mooy ak li ñuy bari bari yére yépp seen yaram mënuñu fex ba muur ko yére yi bu ma tee 1000 yére tamit seen yaram mënuñu fex ba muur ko yent bi ne noolul benn melokaan la ci ñoom mooy li ñuy gis léegi jigéen boo dugg këram day fees dan la ci yére jigéen day ëpp borom këram yére nangami yoon waaye bu génne ci mbedd bi yére yi ak li muy bari yépp moom mënul muur yaramam mu mat subhanallah loolu yéen tamit doon wax yére yi day bari lool waaye yaramam moom mënul mat mënul fexe ba muur ko nee na loolu benn melokaan la ci ñoom te ñoom waa safara lañ benn melokaan la ci ñoom ba pare maa'ilaatun mumilaat mooy ñoom dañuy jeng di jengalaat Allah ok jigen bu soluwul ni mu war a solo bu génnee rek mooy jeng na moom jeng na dèjà bi mu ñàkkee solo ni mu war a solo waaye bu génnee day jengalaate kenn lay jengal mooy góor bi nga xam ne xolam dafa feebar moo koy romb mu naan ko moo koy romb mu naan ko sama rag moo koy romb mu naan ko gel kaay moom moo causé góor bi jeng melokaan la ci seeni melokaan ñoom jigen ñooy Mm-hmm.